Saliou Seck dal leen ak jàmm. Macky Sall tas na gouvernement ba mboolem yéen kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di nu xibaar ni njiitu réew mi di président Macky Sall démb ci timis la jël dogal jaarale ko ci décret ne ñaanal na gouvernement bi fi nekkoon. L'Observateur ne beneen gouvernement bu bees boo xam ne Amadou Ba ba tey moo koy jiite. Journal Futurs Médias bi boole ci dinu faram-fàcceel ban genre équipe la mën a doon. Enquête yéen kaay gannaaw enquête yim ci def ne coppite yu xóot dina ci am. Amadou Ba mooy des di nekk ilimaani jëwriñ yi di premier ministre waaye nag ministère élevage ak sport bi mu yore woon ñeneen la koy jox. Le Quotidien ne Macky Sall kay li mu jox Amadou Ba mooy tekki ne da koo bëgg a dooleel. Vox Populi ne dëgg la pouvoir yépp la ko jox ngir mu gën a mën a am ndëgër laay waaye itam waajal élection présidentielle yu atum 2024 tax Tribune yéen kaay duppee ko gouvernement de combat. Direct News ne moom équipe électorale la gis boo xam ne faaw Dakar Touba ak Mbour seddu ca ndax enjeu ya fay am ci élection yi nu dëgmal. Source A ne Macky Sall daal bi yoon fatt fépp la def Amadou Ba rek la leeral ne mooy des ña ca des moom dañuy xaar. Le Soleil national ne xaar bu dul yàgg lay doon ndax léegi tey ñu fesal gouvernement bu yees bi. lii Quotidien li leen leer te wóor moo di ne Amadou Ba moom moo koy diriger waaye journal bi nee na bi fi njiitu réew mi di président Macky Sall toogeeg léegi am na fi ñeenti premier ministre ak juróom-benn gouvernement ci diir fukki at ak ñaar. Surtout Quotidien juróom-benn weer yi ko fi dese Amadou Ba mooy wéy di nekk ilimaani jëwriñ yi jiite équipe bi waaj a ñëw bés bi la jour duppee ko équipe de combat bi Ousmane Sonko doon defee ca Cour suprême ñàkk na ko. Journal L'Info ne bataille parrainage bi ci boppam la Ousmane Sonko ñàkk. Journal bi ne gannaaw bi ko direction générale des élections lankee jox fiche parrainage yi Ousmane Sonko dafa yabaloon avocat yi koy layal ñu dem ca Cour suprême def fa recours. démb itam avocat yi dugg fa layoo fa diiru pu juróomi waxtu waaye ca mujjantal ga jëlewun fa ndam. Le Point Info ne Cour suprême kay dafa déclaré irrecevable requête ba fa Ousmane Sonko yóbbu woon. Vox Populi ne mbetteel dëgg la ca avocat yi layal Ousmane Sonko am. Les Échos ne ñooyee ndax nag juge ba dafa jox dëgg Ousmane Sonko ba noppi lankal ko lam fa boole ji woon. bés bi la journée procureur général sax nee na ci mi mbir dese nañ cee respecté droit yi Ousmane Sonko. Journal L'As ne Cour suprême daal gàntal na Ousmane Sonko recours ba mu fa yóbbu woon. L'Observateur ne Cour suprême parrainé wul Sonko. Walf Quotidien ne liy dëgg daal moo di Ousmane Sonko moo ngi gën di sori élection présidentielle yu atum 2024 Source A duppee ko géntu gu jeex ci Ousmane Sonko. Enquête yéen kaay ne avocat yi koy layal moom déet la ñu wax ndax ne duñu bàyyi maître Ciré Clédor Ly ne ab client ba tey moo ngi sàlloo ak i droit politique am. Amadou Ba bu Pastef ne paniqué moom teel na te it amu fi place su Aliou Sané nekkul ca kaso. Journal bi ne Y'en a marre ak F24 nee nañu dinañu xeex ba ñu bàyyi Aliou Sané ak képp ku nu jàpp te politique rek a tax ñanu jàppoon ca leneen di ña dogale woon bus ba ca Yaraax taal ko ba ñaari doomu aadama ñàkk ca seen bakkan. Direct News nee na ñeent ca jàpp di Aliou Gueye Malick Sy Ndiaye Dia ak Alassane Sow ñoom ñëpp yóbbu nañ leen kaso. joueur yi Aliou Cissé bëgg a yóbbu ñu taseeg waa Cameroun fësal na ko niki démb. Record yéene kaay ne jongante xaritoo lay doon ñaar fukk ak juróom-benn footballkat la ca Aliou Cissé woolu. Stade yéene kaay ne bokk na ca Nampalys Mendy Noah Fadiga ak Fodé Ballo-Touré ñoom dañoo dellusiwaat. Mamadou Sané moom wàcc si bees li bees ci làmb ji moo di diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Sunu làmb yéene kaay ne juróomi fan ci weeru novembre la ñuy laale waaye muy sëll bu ndaw di xarañ loo ku nekk yaa ngay rey sa bopp. combat royal lay doon te ku ca juum di nga daanu wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw. Ada Fass ak Jos suba la ñuy laale te ku ca jël defet di nga suux. Barça wala Barsaq Libération yéene kaay nee na démb juróom-ñetti gaali looco deqee nañ ci réewum Sénégal ba teere ji ci réewum Espagne. Journal bi yokku ca ne ci diirub ñetti fan lu toll ci junni ak ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñetti doomi aadama jël nañ gaal gi utali Espagne.